asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm internautes yi baaxoo di ñu suivre ci Ken Bougoul TV itam fu waay mën a nekk fekk naa la fa tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm équipe bu Ken Bougoul TV bi dellusiwaat nañu beneen yoon ngir jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi Ken Bougoul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ñi ngi fii ci àll bi di émission bu njëkk ci at mi di 2023 ngir waxtaane gàncax tey ñu jël garab gu ñuy wax caxat bari na ñu nga xam ni jëfandikoo ci wàllu waañu rek lañ ca xam waaye ndeke am na yeneen i secret yi sunu borom dëxañ ca biir sëriñ bi laata ma ci ñëw nuyu naa la nga nuyoog askan wi nuy seetaan. sëriñ maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk sëriñ bi tey ñu jël garab gi ñuy wax caxat bari na lool ci àll bi mag ñi itam daanu ko jëfandikoo ci waañ wi waaye wax nga nu ni am na yeneen i secret yu nekk ci biir ndax mën nga ñu wax caxat cosaanam ci garab yi ak yenn partie ci garab gi mu ëpp njariñ. caxat garab la boo xam ne donc dafay law am na ren am na bàmmeel donc ñu baal ma ci kàddu gi nag ñun ni ñuy waxee bàmmeel mën naa wuute ak ko tombo mooy bi ngeen xam yéen donc soo demee ci biir caxat am na transséquence yi def diggante garab ak espace par espace lii la ñuy wax ñun bàmmeel mooy espace yi ak espace yi à part bàmmeel yi am na xob am na bu nooy am na bu dëgër gannaaw xob yi am na tóotóor gannaaw tóotóor am na telkol à part telkol am na jurxal donc bu dëgër bii bokkul ak bu nooy bi bii bu dëgër bi moo tudd jurxal parce que màgg na bi nga xam ne xale la tan màggagul te boo lemee mu damm mooy telko donc ci biir telkol bi si la jurxal topp ci kawam moom biir jurxal am na capuchon bu tudd pare-brise ci biir jurxal donc boo ne nii garab bi ci biir di nga gis ne ci déjà boo ko xaree am na capuchon lii capuchon la gis nga yii mooy capuchon yi ginnaaw moom sege soog a àgg ci meen ak pepp bokkuñu jurxal dafa am pepp apparam ni dugub amee pepp la jurxal amee peppam kii mooy pepp jurxal donc lii mooy meen bi mooy tooy bi jëla laal bokkut ak pare-brise bi lii mooy xottu pare-brise bi donc meen mi am na lu ko protéger gis nga lii mooy meen mi gannaaw meen mi nag mu am witteenu boppam te mooy lii nooy nepp donc lii yëpp yàlla nga ko dëxëñ ci biir garabu caxat loo si laaj rek ma tontu waaye ci kàttanu sama borom. jërëjëf kon nag téléspectateurs yi ak internautes yi bu ngeen déggee introduction bi mu def ngeen xam ni émission bi xam-xam dëgg dana ci génn kon nag sëriñ bi bu ñu jëlee caxat ñu dem ca reen ba ndax mooy ndey ji moom yenn secret moo ci nekk. renu caxat bokk na ci garab yi nga xam ne ñu ëpp doole ci kàttanu sëy si lañ bokk waaye moom dong mënul dem élection ndax renu caxat renu paftan dafa wax ñu am ñu wax ne seen liquide
mën na gaañ gor donc ñoom boo leen dammee day génne meen donc fa mi gaañee gor muy ñàkk xam jëndin bi donc renu caxat soo koy jëndee soxlaa ci wàllu kàttanu sëy faw nga jëndee ji ko seq buy sab ca kaw ndax ku rey ginaar war koo bàyyi mu wequ donc ni ginaar gi weqoo noonu lay dégager sidit yi ñuy marche mais ndax caxat dong ngay jëli laaj la du caxat dong caxat dina ñëw kàdd dina ñëw witeenu bët renam soog a ñëw witeenu bët ñi ko miin fi xawul bari mais àll ban demoon ca digg àll côté gannaaw Deyaan Jóob dafay faral di bari ci tund yooyu ci xur yooyu nga am ci renam tuuti ñoom ñetti boo leen composé loo soxla ci biir kàttanu néegu sëy mën nga ko am bu dee caxat bi nga jëlee ji ko ginaar bu dee kàdd bi nga jëndee ji ko dallu góor buñ sànni ci mbalit mu delloo mbattuma ca ndaala bu dee witeen bi nga jëndee ko foie mais bi gën mooy bu nekk bu bëy donc su boobaa boo leen composé ñoom ñett même jigéen bi nga xam ne nga baal ma ci kàddu gi kanamam dafay faral di tooy rek muy perte blanche u biiram di gonfale rek da ngay gis bu koy jëfandikoo immédiatement dafay wàcce biiram noonu la amee doole ci beneen partie ci góor bi koy jëfandikoo ci wàllu néegu sëy kon nag yaa xam soo ko jëndee ba ñëw fan nga koy weer ak lan mooy sadaxam loolu sama yëfi bopp la donc kon ren bi am na njëriñ foofu mais ren bi kese moom it à part ndab bu am doole la ci wàllu ubbi mais fee ginaar la mais fii gros bu weex nga koy jënd jee ak soowu taawu bëy maanaam bëy bu musul am doom bi njëkk am doom taaw bi nga xam ne lii mi ngi soog a am doom nga ratt ci meew boobu noonu sama correspondant ba ne ca àll ba su ma soxlaa yu mel noonu moom laa koy chargé mu toppatoo ma ko ma daw guddi jëli ko soow yeeg yëpp récupéré su ma xëyee def sama yëfi bopp donc yaa ngi koy jëndee moom guro bu weex u soow taawu béy bi moom su boobaa moom deng mën na dem élection caxat bi kenn du ko rax donc ren bi ngay ut tobb bi dem ci law-law bi am na cat yu mujj ci kaw nga am ci juróom-ñaari takk boole koog moom doy na sëkk ci wàllu ubbi te alal bu weex tar la lay jox muy ñaar bu dee nag jaaykat bi nga xam ne lu mu yor mu tas ci loxoom wala nit boo xam ne lu mu yor du toog ci loxoom su boobaa renu caxat dafa të mën nga ko am ak renu rat ku nekk xam na ne renu rat moo gën a dëgër bopp ci ren yi moom bant kel moo tax mag ñi di ko def gopp muy bant bi su boobaa renu rat ngay uti renu caxat ak bantu gi tax bi nga xam dafay taxaw temmu ni gën jub nga dindi ko damm ci bàmmeel yi boole ko ak moom yëpp lakk ko def ko poudre ut sàngam ak sàngam ak sàngam moo ñaale ko ak moom alal juy tas du amati sa loxo te loo amu toog te donc di nga dajale ci kàttanu suma borom kon nag ren bi ñett yooyu dong laa la ca jox mais lam ca xam bari na te yàlla ma ko sarax jàllal ci beneen ñu doxal. mu ngoog jërëjëf yàlla la ko sarax xam naa ni sarax ba dun na macha allah ndax itam xam-xam bu mucc ayib bu amul benn werante moom nga ci génnee su ma ñëwee ci bant bi sànq wax nga ni am na ay bàmmeel
xam naa di nga ci dikkaat ci anam bu gën a leer ñu gën koo comprendre moom yan njëriñ la amee. bant bi bàmmeel la waaye lim ëppee doole mooy xale buy tuur ndox gone guy tuur ndox dara ëpp ko ci doole boo demee ci garabu dóobaali da nga gis ay car yu lang yu xonq yi ñoom ñaar nga ñu composé ak sidéemu bukki bu dee penc mi fii nag ñu fi mel sidéemu bukki moo bëriwul wala da leen di compter bu dee sidéemu bukki ren bi ngay ut bu dee dóobaali doo ut ren doo ut xob car yi lang ngay récupéré ut bàmmeel bi boole ko ak moom boole ko xul yaa ayyuhal kaafiruun yemoon ci xuruf yooyu rek yaa xam nag nan nga koy liggéeyee comme léegi moom penc mi booy tourné ñu yor seen i biir toog di xaar di bind wax dëgg yàlla tamit yéene naa leen ko ndax amoo ñoom benn problème mais parfois day am yoo xam ne nga daj ci coono ba noppi am ko da cee baax torna donc bàmmeel bi soo ko boolee sidéemu bukki bi ak cari dóobaal yi même bu doon mag biy tuur ndox mu réglé ko immédiatement ci kattanu suma borom waaye dafa amaat beneen angle foofu mooy jigéen bi yàlla natt muy sañe rek te doo arrêté muy sañe rek te doo arrêté da ci am doole mais su boobaa bàmmeel bi rek ngay récupéré uti tóotóoru ngeer ak tóotóoru njàndam dëmm bëgg ko rab bëgg ko sayaatin bëgg ko bàmmeel bi ngay uti tóotóoru ngeer tóotóoru njàndam ak doomu këti jantaabal bi am dëggi muy ñoom ñeent ñooy dem élection moom laa la waxoon jamonoy Covid bi moo ci gënoon gaaw pour régler situation yi wala demal ci garabu këti jantaabal nga xool doom bi def bant yi dëggi ak nga analyser ko ak feebar bi ñu wax Covid nga xool seen résultat kenn ëpp ko ci woon doole parce que girib la rek ci loolu laa dëggoon ne la yi ma la wax ci émission bi passé ne la du tawat donc soo leen di faj bul fekk tawat ja soldat yi ko topp ngay téye bu soldat yi tooyee rek ñu wàcc mais soo fekkee da nga fay bëgg a tëb soldat yi dem ci jàngoro ji direct yow mën nga am gaañu te doo ko yëg donc kon bàmmeel bi jigéen buy sañe paaram la ndaw li tuur ndox paaram la te yii yëpp yàlla sarax na ma ko ci kàttanu suma borom sànni ma baagi ma doxal mu ngoog kon nag téléspectateur yu Mourchid TV yi ak internetu Ken Bougoul TV yi dégg ngeen ni Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy jot a faram fàccee garab gii di caxat wax na ci reen bi wax itam ci bant bi Serigne bi ma ñëw ci xob bi moom itam wax nga ni ay façon la bu nooy ak bu dëgër lan moo nekk seen différence ak ay njëriñam. xob bi laataa nit jëfandikoo ko ci cere dafa am geneen njëriñ muy bépp góor bu yàlla nattu wóoluwoo sa soxna xob ba ci gën a gaaw xam nga am na xoor buy ne ci géej gi xoor ñoom ñaar ay cheikh lañ foofu xamu ne xoor bi ngay romb ci géej gi moo gën a gaaw moo gerte xottu pour yow góor bi wóoluwul sa soxna muy jàdd moo si defee jat jox la ko nga garder ko buy jàdd rek sañe wàcc tant que diw moo ko du arrêté yaay xool na ndax jaral na ko waaw wala déet donc xob bi noonu la amee paaram boppam de gerte xott la ak xoor mais xob bi noonu la amee doole ci yow mi yàlla nattu nga yor soxna mu dem ba teddaange dab ko xeebal judd sa diggante ak moom jamono mooy tëddee noonu nag wërsëg fu ne lay am wala nga jël soxna yóbbu bitim réew seeni droit bokkul ak droit wu Sénégal ñu dem ba ëpp la doole ci yenn yi xob boobu moo gën a gaaw pour régler carte bi donc da ngay dem uti xob bi mais lan nga koy jënd jee mooy desitu càngaayu néew maanaam kiñ sàng aji làqu desit bi des xam ngay récupéré
def dimbo takk taato takk dingi takk am na boo demee ca àll ba ca gannaaw ba may ut garabu suuf bi am na sagar boo jël takk sa kanam di maaj comme soldat yi pour uti garab ca fuuf ga yaa ngi koy fàttali ko yàgg na maa ngi soloon benn jàllaaba bu noir soo ko jëndee ba noppi doo ko weer ci naaj da nga koy weer ci biir bâtiment fu sedd guy ba mu owal boppam nga def ci tomb sangam bi ñuy wax namra mi ngi ci biir gënd gi boo ko xasee sangoo làmmiñ yu ñàkk fayda yi du la dugg boo ko xasee sangoo laa wax làmmiñ yu ñàkk fayda yi duñ la bënn fenn waaye bu dee da nga ko sangoo ba noppi ñu wax la li nga koy booleeg nga sangoo ko soxna bi nga yor sa biir kër mënu laa të jërul dem ñaan lu ji donc day am teew cofeel boo xam ne faw war ma dafay judd ak lu mën a am da nga ko yilif ndax am na ñoo xam ne saa bu nu amee kenn du lu yilifati te loolu bëri na ci penc mi trop donc xob bi loolu paaru boppam la mais dafa amaat beneen paar boo xam ne daf cee am doole muy bémpéen xam nga luy bémpéen mooy génn jógee naa Grand Yoff war a dem Tabla Tivaouane mais ñëw naa ba Cambérène xaw ma fu ma toll wala xamatuma fu ma jëm mooy gëlëm xob boobu mu ci gën a gaaw ku mu daal pour régler ko ci amaan na beneen partie ci moom xob bi muy jigéen ji nga xam ne lu mu ëmb mu tuuru wala yàlla natt ko mu def avortement ba noppi jëlaat njaboot ko yàlla sarax na ko ci ak doole waaye mu amaat ba tey beneen njariñ ci jigéen bi nga xam ne kawaru bopp da koo të dafa karaas wala mu leel su boobaa doomu niimaa lay ànd ak mooy niimaa bi sax ci biir kër yi waxuma doom bu dijj bi am na doom bi am doom ci biir am na bu nooy nepp bu ndaw bi ak xob bi ngay composé tuccal leen boole ko sàngam ak sàngam diw sa bopp booy tëdd takk boo xëyee sangu saabu ak jàpp nga xool da ngay gis karaw gu dee yëpp day ruus day xolli bam set wecc ci kàttanu suma borom yàlla ma ko sarax sànni ma baagi ma doxal. jërëjëf macha allah xam-xam bi rafet na wane na itam cër bi nga xam ni sunu borom jagleel na la ko ci yal na yàlla fay la yiw ma ñëw nag ci tortoor bi nga wax ñu njëriñ yi mu amee. donc tortoor bi la ñu dem boo demee ci garab bi ñuy wax digoor ñu xam àll bi dafa am diboor bu góor ak bu jigéen ñu ko xàmmee lay wax ak digoor am na góor am na jigéen boo demee ci bu jigéen bi ay xobam ci suuf doo gis ñu naaw mukk xobam bu doon dem fii ba daaw ba déwén duñ jóg donc moo rand dafa am fu ñu bokkantee foofu rand ay doomam fi mu wàcc ba déwén du bouger même bu ngelaw doon ñëw ba lépp di buub du dem digoor xob bi li mu oyof oyof ngelaw du ko yóbbu fa lay des yàllaa ko sarax xobu digoor ak tóotóoru caxat bi fa lañ amee ay coalition tóotóor bi dañ koy ut weer ba mu wow nga ut xobu digoor indi ba bu ta lëf ci kafara ñaata xarul la fa ba xal kubéer taa tombe liif laam del di tooy day na sëkk lu tax ñu koy noobee nit ñu weex ñi mais ñi yem ci 1 giga bi ñoo tax mais ñi yàlla sarax ci 4 giga bi duñ ci utiliser nopp
xobu digoor moo ko moom tóortóoru caxat moo ko moom del ji tooy ji mooy dem ci sump xorondom gi xas bi koy récupéré mu def seen cuuraay dafa neex soo koy suuroo bu ko di tibbee loxo da ko tibbee biee bu mag faw biee yu mag di la yomb munoo koy laal di nekk cas social mais seeni ndab dafa am prix mu tax soo gisee parfois ñi may defal ndabu gënd gu jaune gi seen cuuraay bukk ak cuuraay yële xañ ki ma lay jox nga di ko sol wàcc ak moom am na sox bi ko composé ñoom ñett ñoo nekk correspondant yi mu tax bu ma la joxee garabam dama naan la ndaa bi benn fan nga koy sangoo dóor ci journée bi dóor mu toj jeex na amul retour bu martur rek sa xol a gàntal kon tóortóoram loolu njariñ la waaye tóortóor tamit dafa amaat beneen njariñ ak xob bu nooy bi am na ñu koy def mbuum di ko def cere neex na de loolu sax nag waaye ñi ko mën a togg si bëri fi ah am na ñu koy jëfandikoo cere baax na lool du ma leen ko dàqal ndax cosaan la fi mais tóortóor boobu noonu dafa amaat doole ci doom joo am ci moom yaakaar maanaam xale bi judd nga tuddee ko sa sang wala ci ngeen a sopp dafay baax nga tëttalee ko tóortóoru caxat boobu ngir yàllaak bët bu aay ngir yàllaak xel mu aay ngir yàllaak lamiñ bu aay ndax en général tóortóoru caxat foo ko fekk sànq la ñaa ngi ci biir dama nga seetlu wax li ma la wax c'est rare nga gis tóortóoru caxat sànq la ji duñ ko sam boo demee ca renu sump ba xorondom ya ña nekkaat fa kon kay correspondant juddu la da ngay laaj sa bopp laaj kii seetaan ñoom ñaar fan la seen cosaan juddoo dinaa ga nun gu ak lif gu doog rek lañ juddee wate bokkante kon foofu tamit dafa am njëriñu appaaram pour làkk xale bu war a nekk penc te garab bu war a nekk penc dafay moytu gorkat kon dafa baax ci samp xale moo xam kii jàng la moo xam kii def concours la moo xam kii bëgg réaliser avenir am mais ba tey moom tóortóor bi amaat beneen njëriñ mooy ki yàlla nattu muy am xet gémmiñ boo waxee ñëpp du mooyu mooy ànd ak tóortóoru niima savon yi ngay gis may liggéey moom laa koy liggéey moo tax fu mu fekk mbologaan muy deret bu dee wala xetu gémmiñ faaw nga wut solution waaye ci kàttanu sama borom sànni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf sëriñ bi leer na macha allah kon nag téléspectateur ak internautes yi ñuy suivre ma fàttali leen ni kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy ngeen di jàkkaar lool ñi ngi fii nag ci àll bi di waxtaane garab gu ñuy wax caxat caxat mag ñi daana ko jëfandikoo ca waañ wa waaye génération bu bees bi moom ñàkkul ni lañ ca xam du bari sëriñ bi gannaaw reen bi bant bi xob bi ak tóortóor bi ma ñëw nag ci doom bi wax nga ñu ni am na bu ci tudd telkol am bu tudd curxal ak beneen bu nga xam ni moo ca gën a dëgër ndax mën nga ñu wax ñett yooyu la yéen secret la suñu borom def ca biir. doom bi dafa am telko mooy bu ndaw boo xam ne boo lemee mu damm dafa baax ci nit di ko lekk maanaam ut ko raxas ba mu set nga di ko lekk baatu wala xad adala minkum jibalan kasiran wala xadd adala waaw la laam xaaf deel ndax njëriñ yi jëriñ nit yëpp boo demee rek fekk deel gi wala deel gu tooy lu ñu koy def foofu la nekkee njëriñu nit bu koy raxas ba mu set moom doom bu ndaw bi di ko lekk dafay dolli ndoxu góor dafay remplir kàttanu góor waaye waroo ca lekk lu bari mu amaat beneen njariñ mooy doom bu ndaw bi ngay ut fejar ko ba mu bari
nga weer ko ci naaj du dem ci ker ci naaj lay dem ba mu aw koŋ nga ut xaalis bu bari takk ko ci ut juróom-ñaari morceau yu bokkul couleur ëmb ko ci ut toile takk ko ba nga xam ne du gaaw am ndog nga dem suul ko ci milieu wu xorondom mu fanaan fa juróom-ñaari bés nga dindi juróom-ñaari morceau yi sarax mbalit jël xaalis bi sarax gor yi jël garab boobu weeraat ba mu aw ci ker ndax bële bu njëkk naaj la woon li tax muy dem naaj pour jant bi aspirer ndox bi ci biir mu jeex tàkk boo weeree ba mu aw ndax bu sangatu apparam lay nekk en général ñi juddu samedi seen ndab lay nekk donc soo ko weeree ba mu wow nga dëbb ba mokk da ngay dem ci daral li gën nag mooy nga fekk bëy bu weex bu nu yeew nga jënd ko mais soo koy jënd da ngay jëndaale buum gi soo ñëwee jëlal bëy bi bàyyi mu dem bul jox nit buum bi da nga koy lakk boole ko telkol bi wal ko mu nekk sunguf bu la neexee bul bind tomb bul def jat bul bind alquran lu mbir të bu ko sangoo ko carte gi ubbeeku ci kàttanu suma borom ndax cosaan li mooy tax kon tel ko boobu beneen njariñam la mu des beneen doom bu mag bi nga xam ne boo bësee du dambu donc mu am pepp am pare-brise am coton donc pepp bi la nga am mën naa bañ a bari mais loo ci am lu mu ndaw ndaw barkeel la moo gën bari le moom la ñu soxee ci jaaru or yi ndax gis nga fi ko yàlla làq dafa soxli lool xoolal li ko wër lépp nga dindi benn ah xoolal fii dindi ñaar ah dindi ñett xoolal li nga dindi yëpp ak sam nekkoon ci biir gis nga ni meloon ci biir léegi xoolal couleur bii nga xam ne moo ko wër muy capuchon bii xoolal couleur am ak couleur or li différence bi xool la ñoom ñaar li différence bi seetlu nga wala seetlu ko lan mooy différence bi cosaan la ña nga bokkooy ca gegu jàmba jóbba mu tax lii la ñu soxee bokk na ci yi may soxee jaaru or yi mu tax yombul ma di ko jox nit waaye bokk na tamit yi may soxee lam yi pour yàlla may nit pouvoir ak doole kon pepp bii lii moo ci njariñ ci jur xel bu mag bi mais nga bàyyi xel ne bii nit da koy lekk gis ni ko yàlla randale boo jëlee tu saaro kon lii mooy pepp bi mu des coton bu nooy bii mu des coton bu nooy bii amaat doole lool ci sangatu ubbi ndax gis nga ni mu nooyee nii noonu la yàlla di nooyalee say mbir xoolal mooy fi ko yàlla laax xoolal juruxal bi ni mu toll yëpp moom moo làq ci biir donc faaw nga kolli kii kolli pare-brise bi kolli meen mi soo ko àgg ci moom kon soo xoolee jur caxat li ci nekk ci njëriñ dafa bari trop donc ci li laa dëgg ne jaayuma bàkkuma
ba ñu ma ko d'accordul ak man de ba ñu ma wéet seeni bët de waaye yàlla sarax na ma ci gàncax te lu ma ci bëgg def ko ci te li may def xam naa kañ la ak nan la ak naka la moo tax ñoom mer ngemb yi donc mënutu ñu wax lu ma safati ndax ci lii la ma yàlla saraxee ba ma feetu ci ay milliards ci lii la nit ñu weex ni teg bët ba amatul sago ci man te nit ku xonq jàngalu ma ko ku ñuul jàngalu ma ko yàlla ma ko sarax te xam naa kañ la ak nan la ak naka la kon nag men maa ngi noonu kapp sama baa ngi noonu pare-brise baa ngi noonu waaye dikk ñu ci pare-brise bi nag ndax xam nga lu tax dafa laaj secret mbirum làmb te bëgguma ci assuré moo tax nga gis ko moom ci boppam gi nga fi ñu ko làq laata nga koy xolli di nga coono ngay daj moo tax ñu koy mag ñi di ko dénkaane mu bokk ci samp mbirum làmb mook doomu ngeer mi taw donc fii lañ bokkonte donc seeni secret yi mu laaj ci làmb dafa bari moo tax yu mel ni du mu ci bëgg a sori ndax nekkul xam-xam bu ñuy wax public ak yeneen yoo xam ne bëgguma ci sori quoi mais di nga ni mu mel nii yàlla rek moo xam li mu ci defee ak benn yi mu ko sarax donc xoolal léegi caption bi soo ko dindee li ci topp pare-brise bi xoolal soo ko dindee li ci topp li ci topp boo ko dindee gis nga men mooy topp gannaaw adversaire kay public bi yëngu gannaaw public bi àdduna taxaw jeex na tàkk te yii cosaan la jógu fi te yii yëpp maa ngi ko doon ne ci maam Baba Gueye lu jeex yàlla ma ko sarax sànni ma baagi ma doxal waay mu ngoog kon nag téléspectateurs yeeg internautes yi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ngeen di jàkkaar lool xanaa rek yéen ñi nga xam ni da ngeen a bëgg a janook moom ma fàttali leen ni liggéeyam seet moo ca jiitu mardi mercredi jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi bu ko defee mu jox la rendez-vous ci dimanche bi nga ñëw mu teggi tawat wala njàqare wane woon ca yow Serigne bi waxtu wi day xoj nañu bu baax a baax te li ñu war a wax xaajul ndax ku suivre émission bi dina xam ni da nga tënk mbir yi bu baax a baax waaye rek ñu yemale ko fii ma teg ci actualité ñu yëkkati jotaay bi semaine bi ñu nekk day dañu ko tàmbali ak naqar ndax itam gis nañu accident bi amoon dimanche bi nu génn fële ca Kaffrine di accident bu metti lool ndax ñu baree bari ñàkk nañ ci seen bakkan ak itam lim bu takku ci ñi gaañu ay gaañu yu metti sax coow li nag bari na ci lool noo gisee accident boobu ak lu ci sa jàngat. waaw ñu ngi masaw bu baax ñi ci ñàkk seen bakkan ak ñi ci am ay gaañu-gaañu yëpp ñi ci ñàkk seen bakkan yàlla na yàlla yéesal yéen a mën a seen kaw ñi ci gaañu tamit yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu jóg dox seen soxla ah nit du weesu bésam yu mel ni ak coow ñoo baaxoo ak commentaire yàlla lu nekk ak am koy programmé nañ ko delloo foofu rek ndax waxoon naa la ca gannaaw su mu juumut ne fii ba 2024 nañ bàyyi xel saraxu lan diwlin donc man dañ may jox rek ma jox la jamono moo toll foofu te sarax mën naa fànq lu ne sarax mën naa muccal lu ne ñu bàyyi ko xel rek kon incha allah sànni ma baagi ma doxal.
mu ngoog kon nag sëriñ bi nga tàggoog askan wi ñu yemande fii ba beneen. bàkk tey sargal Mawlaaya ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ku mu am rek yàlla na raw wa ma salika ala lay ba asisin asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. moo am rek benn mbokk bu ma bëgg tudd cantam ndax mënoon nañu xaar ba suba sax bu ñuy tudd cant yi wax ko waaye itam dafay rafet ma waxal ko sama bopp muy kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha waaw tabaarakallaahu bi gàmmu gi di ñëw indi na fi fanweeri nag ku ne xam na ne loolu tuutiwul boole ko juróomi gëléem tabaarakallaahu denrée yi dara desul diggante oignon pomme de terre ail huile lu ne jënd na ko indi na ko fa tabaarakallaahu booleeg enveloppe yi mu ko booleel ba noppi ni xeeb naa ko ma defe ni kon nag dana rafet pour ñu tudd ko ba nit ñi xam ni boobu coono daj na ko ci gàmmu gi ñu di ko gërëm di ko sant surtout ci turu waa waañ wi ndax waa waañ wi ku leen indil loolu yaakaar naa fa tabarakallah di nga leen gën a jàppale bu baax a baax kon nag kenn boogul yóbbante baa ngoog fa tabarakallah sababu lu leen